Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen siyaar di kontaan saa su nekk si jàkkaarloo bi comme niñ koy defee rek tey ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Géejawaay fekk si nga xam ne moom moo di Lirou Diane ñu tuddee ko nag li nga xamante ni moom moo di bis bi tey muy Boy Niang bu ndaw Lirou nuyu naa la. waaw fay naa la soxna si maa ngi lay ziar jërëjëf sëñ Touba jaram mam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi lay ziar bu wér. d'accord tey ñu tuddee la bis tey nga ñëw tey taxawal. waaw c'est normal ndax kii tey lii sama doom la li ko war rek la def sama doom la tey su ko defee Balla Gaye la ko defal Lac de Guiers la ko defal Gouye Gui la ko defal Alioune Seye la ko defal Sa Thiès la ko def Fils de Balla la ko defal waaw ndax tey ji moom dañuy séntu ci moom champion ñoo ngi koy ñaanal yàlla fi Balla Gaye àgg ak Lac de Guiers àgg fa ñoom Alioune Seye ñoom Gouye Gui ñoom ñëpp moom di ko ñaanal yàlla mu àgg fa ak jàmm ndax lii mu def tey daf ma marqué sama xol dafa sedd guy tey sama xol dafa sedd maa ngi koy ñaanal dimanche yàlla may ko ndamul sedd guy ndax lii mu def nii gëm boppam la foo xam ne Balla Gaye dong moo fa defee open de presse tey mu taxaw dafa defee open de presse stade bu mel nii dañ ko ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat xale la daa nekk ci yoon incha allah. lan nga koy conseillé ci bis bi parce que nag li ko topp tey ñu ko gis xam ne si du ay daara léegi nag damay ñaan yàlla ñi ko topp nii ci stade bi su dimanche ñu dem def na ko noonu stade feesal ko stade bi dellu loolu laa koy ñaanal yàlla mu ñëw bëre bi fecc bi xeex bi daan bi ñu ñibbi si Géejawaay ñëw feete ko xale la waaw. seen taxawaay yéen ñi nga xamante ne yéenay magu Géejawaay ci làmb bi. waaw c'est normal nii rek lañ mën a taxawoo ndax ñoom sunuy rakk lan sunuy doom lan sunuy jarbaat lan tey ku ci am bis dan lay taxawu loolu mooy sunu wareef tuñ te loolu mooy sunu yoon loolu lan war a def xamuñu leneen lu ñuy def loolu lan ko war a defal ndax xale daa nekk si yoon te koo xool xale bi xam ne liggéey na yàlla na ko yàlla lafal cat ku xool xale bi xam ne liggéey na yàlla na ko yàlla defal jàmm. alors tey bu ñu jàkkaarloo yow te wax ñu sa combat ki xam te ne moom moo di Khadim Ndiaye seeti nañ ko nag mu am lu mu wax ci yow mais avant tout naka ngay paree combat parce que gars yi nee na yow pareegoo. waaw su doon suba pare naa waaw su doon suba pare naa moom dafa nekk mag mu ñàkk jom tey sama xol neex na ci lii bis bi waaye dañoo téye sama rak police suba ba léegi fa laa nekkoon dañoo téye suma rak Boy Niang bu école lit Balla Gaye dañ ko téye dafa am ku mu amuloon problème ñoom ñëpp samay rakk lan moo ko amuloon problème léegi nag far yàlla def lii mu dem ñu téye ko ba jàllale ko ma nga 100 mètres sama xol neexul tey waaye nag sant yàlla rek ndax lii booy bi def tey fu sama àggoon soo ba léegi am naa lu ma metti waaye tey lii booy bi def nii dafa sedd sama xol vraiment dafa sedd sama xol di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di ko ñaan. ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Khadim Ndiaye gis nga ko émission bi yónnee naa la ko sax seetaan nga ko mu ni da ngaa feebar ba sax mënoo sax combat bi lan ngay wax si loolu est-ce que loolu da koy dëgg. ba yàlla nañ ci yàlla yóbboo ak jàmm ba na àgg ci ak jàmm moom mag mu ñàkk jom la daa commencé champion mujjee comédien waaw moom li mu def man su ma ko defoon du ma fi nekk di dànkante ak moom waaw waaye amul jom. gis naa ko keroog mu tuddale Alaaji Paccax ji fan la jóge. kan mooy Alaaji dama xam luy Alaaji Paccax dama laaj ko moom mi ko wax da ngay dem laaj ko luy Alaaji Paccax. moom moo ko wax dem nga laaj ko. si sa kanam la ko waxee. waaw demal nga laaj ko loolu ma wax noonu man xaw ma ko na tey loolu indi ma fi xam lu ma fi indi di ñaanal sama doom ji muy ñaamu ndaw yàlla may ko ndam loolu rek laa ko yàlla musal ko cat. attends du ma la bàyyi te waxuma la ci nga li mu def tey dafa waaw mais décoration bi moo defal vraiment sama xol dafa sedd guy xoolal ma lii. d'accord kon wane ko waaw lii moom dafa rafet franchement dafa nice mais d'accord ñu gis lamb ak fi mu toll mais parfois say wax dañuy dégg nga naan ay suq promoteur ay suq mbër yow say wax parfois dañuy gis lamb fi mu toll mais tout le temps da nga naan ay suq promoteur ay suq lamb dëgg la maa ko wax waaw loolu dafa am promoteur bu ne am na suq waaw loolu dafay am maa ko wax na promoteur yoo xam ne dañoo am suq ñoo yàqal yenn promoteurs yi nga xam ne dañuy jóg pour jàppale seen askan jàppale seeni doom jàppale seeni dëkkandoo ñu leen di ñàqal te ñooñu tey ji dañ daa jël alal di ko def ci mbër yi dañ doon jël alal di ko def ci mbër yi laa la wax de comprendre nga di leen jàppale tey mu ne lii xeeb nañ ko dem di jël seen ay millions di ko def ci làmb ji di jàppale xale yi am ay suq promoteur yu ñëw di yàqal di la ko yàqal te moom dafa jóg pour defar réewam kii def loolu day jóg pour defar réewam muy Mansour Ba waaw ak ñeneen
ah xoolal Ibrahima Diop li ko dal tamit ah dafa metti dafa ñaaw. mais 500 millions yi nga xamante ne dégg nañ ko ministre bi def na ko ci lamb ji pour promoteur dégguma 500 millions gisuma ko gisuma 500 millions dégguma 500 millions kon nag loolu amul lu ma ci wax lu sama yoon ci 500 millions damaa dégg 500 millions xañ na seen biir la ñoom ñu ko wax seen biir la nekk xanaa man gisuma yëguma dégguma su fekkoon ay 500 mille dafa am suñu paa yi di feebar ancien gloire yi nekk ci lamb ji nekkoon ci lamb ji ñu war leen a jàppale ñu jàppale leen moo ëpp solo loolu ñuy def wax ñoo ko ñooñuy def ancien gloire ku ci mel ni tey Mohamed Ali mi ngi nii ñaata at la feebar ay ñoom Pape Diop ba son ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ngeen ñu dem jàppale ñooñu moo gën moo ëpp solo ay 500 millions. buñ la teelu yaa xam naa yàkkamte nga mais combat Ama Baldé Modou Lo nga laaj si tuuti parce que tension bi bëri na wax ji bëri. combat Modou Lo Ama Baldé lamb ju neex a neex a neex adduna bépp moom la ñuy xaar adduna bépp moom la ñuy xaar adduna bépp moom la ñuy xaar combat soog la combat ko kii dafa yor roi des arènes kii li Modou Lo yor moom la Ama yor kii Ama mu sa bëree arène nationale mu sa bëree arène nationale mu sa bëree arène nationale tey su defee lay nii tey war a bëree ak Modou Lo waa Pikine gépp war a jóg ñëpp kuy afan sa Ama Baldé war a jóg tey am ñu nekk ci tuuti di yàq comprendre nga ñooñu dañoo soxor dañoo iñaan tu doon si ñoom ñoo tëgg làmb ji wala seen nijaay tëgg làmb ji wala seen baay tëgg làmb ji duñ ko def voilà loolu mooy. Tapha Tine Eumeu Sène nag parce que parfois dañuy dégg nga combat jànq la lan mooy loolu. combat jànq la mosuñoo bëre combat jànq la di ñaanal Lac de Guiers yàlla may ko ndam lu sedd guy sama rakk la sama xarit Lac de Guiers suma rakk la suma xarit la di ko ñaanal yàlla may ko ndam bëgg géej gépp ñu gën a jàppale guy gi tamit am na combat guy gi am na combat waaw guy gi am combat di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy voilà. mais Lac de Guiers parfois nit ñi dañuy wax ni que yow Balla Gaye nga gën a jàppale que Lac de Guiers te yéen a bokk waa. ku la ko wax da ngay duul ñoom ñëpp samay rek ku la ko wax da ngay duul saytaane yu kat waaye bul ma taxal danga non non dama lay wax bul ma wax rek gis nga yéen affaire saytaane yi bugguma ko Lac de Guiers suma rakk la Balla Gaye suma rakk la guy gi sama rakk la Alioune Seye suma rakk la ñoom saa kees ñëpp ba ci xale ñi samay doom lan comprendre am na yoo xam du wax voilà ñoom sumay rakk lan sumay xarit lan voilà am na yoo xam rafetul affaire saytaane ngeen def waaw Lac de Guiers suma rakk la ay la Balla Gaye nga gën a Balla Gaye ak Lac de Guiers ñoom ñëpp laa yemale sumay rakk la bàyyi seen affaire saytaane ngeen def affaire naafeq yi bugguma yi waay non non bugguma yi di ñaan Alioune Seye 2 combat bi mu jëm yàlla may ko mais classe bi lan nga si wax at kii nu mu tudd Marley combat bi mu jëm yàlla ko yàlla may ndam moom voilà mais classe bi nga xamante ni ngaa kable ne mi ngi koy def ak ñoom ak lu bilita ñoom la di digg ñu dégg nga ci yéedi yaa bi lan moo la naqari ci lu mel noonu lan moo ma ci naqari ñoo ngaaka la man ku la wax damay mer ku la wax man damay ñàngal laa gis c'est pas vrai c'est faux waxoo dëgg fan nga ma gisee ma mer wala ma ñàngal dama lay wax fan nga gisee may mer wala may ñàngal man nii laa mel sa naturel fa ñàngal nii laa mel dama lay waxal nii laa mel sa naturel benn affaire laa lay xamal Ngaaka Blindé moo leen man du seen morom ci rab bi Ngaakaay seen baay maa ko wax Ngaakaay seen baay ci rab xool leen du génne nañ temps yi coow li bëri lool bàyyi leen bàyyi Ngaaka ñëw su Ngaaka ñëwee ñu xam lépp dëgg la di nuyu Guèye Ndiaye sama rakk sama xarit voilà di nuyu Mbaye Diop suma xarit maa ngi koy ziar bu wér-wér di nuyu ñëpp jërëjëf. mais Aziz Ndiaye dañoo gis ni que dafa dugg ci lamb ji ak Baye Alé nan ngay wax dugg ci lamb ji Baye du Aziz Baye la arburaax di ko ñaanal le 12 lambam ji mu tëgg nii tey yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd lim ci bëgg yàlla na ko yàlla defal ndax li mu def dafa nice doomu Géejawaay la jóg tëgg xale yëpp vraiment yàlla na ko yàlla defal ku tëgg Caatu Daawda Fall ñoom Marley ñoom Gàkko 2 xale yi comprendre nga ndigal macca xale yëpp vraiment mu tëgg la ñu nekk ay doomu Géeja te maa ngi ñaan xale yëpp yàlla may leen ndam waaw da ngaa nekk Géejawaay ba kii di Aziz Aly Ndiaye nekk Géejawaay mu nekk sa doomu ndey ki li nga xamante ni moom moo di sëyam ak kii di Miss Ndiaye ñu ngi naan dem naa di ko ñaanal sëy bi lan nga ci wax yàlla na ci yàlla def barke nee nañu dem na am ki nga xam ne moom mooy awa yow nekku ci kippeel sa affaire dama lijjën fexe sëy moo gën sa damal fexe sëy. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.